ànd ak kontaante bu baax ak bëgg lool ci bis bi ndax Baye Mbaye moom nit la koo xam ne damay wax ne jeunesse bi yëpp a ko bëgg réew mi yëpp a ko bëgg jigéen ak góor ñëpp a bëgg Baye Mbaye te mbëggeel googu itam mën naa wax ne moom moo ko jëmbat ci xol yi su weesoo doon gi Baye Niass doon baayam tegee na ci yoon modeste na oyofal na boppam nit la koo xam ne it mun naa jaxasoog ñëpp te yëkkatiwul boppam réyalul boppam am na yar am na teggiin te yar bi itam mu ngi ko commencé ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifaam kum ci dajal rek jox na la cër boo xam ne cër bu mat la te itam nit la koo xam ne muqaddam bu ne rek mën na koo tardeloo ci àll seetuwul benn muqaddam ngir am ci yow benn addiya wala jël ci yow dara moom nit la koo xam ne mënees naa wax ne dëgg-dëgg mbiram dëgg-dëgg mbir mu tegee ci yoon la kon dañ koy ñaanal yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram wax na nag wax bu am solo léegi man li ma koy wax mooy wax boobu moom lañ ci yaakaar xam nga baayam dafa wax ne bi muy tukki mu sori mi mu alawtu bi ara saqiraati innani alawtul qura wal muduna bal ujibala aru muridal bari li nusrati diinihi wa ubrisu lil jiilil jadidi misala daifun alilun saibun mutaammisun li yansura diinan la yuridu qitala ci xasida jooju da nga gis ne dafa wax ne wa ubrisu lil jiilil jadidi misala dama wan génération montante yoon wi te pour man génération montante kenn jiituwut ci njabootam gi nga xam ne ay ndaw lañ ndax Baye ku ne xam na ne yar gim yar njabootam yar la boo xam ne bu tegee ci yoon la ci yar leen ci xam-xam yar leen ci njub yar leen ci bëgg lu baax te loolu kon ay doomam ñoo ci war a jiitu beneen bi itam moom Baye Mbaye ci boppam boo xoolee moo jiite mbooloo mi ñu tuddee sababul fayda nag damay wax ne ay ndaw lañ yoo xam ne misaal biñ mën a joxe mooy que ne kiñ topp ndaw la ñoom ñi ko topp ndaw lañ loolu nag misaal bi muy joxe mooy su fekkee ne faydu am na benn mustaqbal boobu mu ngi ci njabootu sababul fayda boobu parce que Baye moo ñu waxoon ne fa inna mustaqbala kulla watinin innama yatawaqqafu ala sababihi mu ne maanaam ndaw ñoo gis avenir u réew mu ne ci seeni ndaw ci la taxaw mu ne nag waxuma ndaw ñëpp waaye ndaw ñi nga xam ne ndaw ñu am saqaafa ñu am xam-xam ndaw ñoo xam ne am nañ jikko yu sell ndaw ñooñu lay wax kon man maa ngi yëkkati loxo di wax Baye Mbaye ne ko ñun loolu muy wax ñun moom lañ ci yaakaar maanaam moom lañ yaakaar ne dina soppi karkanamu faydu bu ma nee soppi karkanamu faydu nag du faydu dafa ne ci karkanam bu jaarul yoon waaye karkanam bi nit ñi fësal ci faydu te bokkut ci faydu am nañ yaakaar ne moom lañ yaakaar ngir mu soppi ko ndax lépp loo xam ne masalan nit dina ko xemem ba tax nga ànd ci caaxaan moom xememu ko maanaam xememut ci kenn àdduna lépp loo xam ne nit dana ko ragal ba tax nga bàyyi caaxaan luy dox moom nekkut ci moom amul ragal amul xememteef amul taasub mooy parparloo wanewut na rek bàyyee ma jur wanewut na rek doomu bàyyi laa wanewut rek ne ñas laa sant waaye dafa wane ne dañoo war a jàppale taalibe yi jàppale muqaddam yi mais mu laal point bu ma neex mooy ñu jàppale ñi am xam-xam ñu jàllale xam-xam ngir lan ngir faydu bi mun a tegee ci yoon sëriñ bi mooy Cheikh Ibrahim dimbale nañu ñun Baye daf ñoo dimbale Baye dimbale nañu dimbal loo xam ne dëgg-dëgg dañ koy jërëjëfal saa yu nekk ndax Seydi Ali Cissé ku ne xam ne kalimatu Ali maanaam baat bi mooy firi lu kawe doomam Abdullahi di taawam ku ne xam ne Abdullahi mooy jaamab yàlla bi nga lim ak njabootam ba ci caatam mu tuddee ko Aboubacar Sadiq mooy ki dëggu kon jikkoy Aboubacar Sadiq boobu buñ ko gisee ci Baye Mbaye MC dañuy am yaakaar que ne Baye Mbaye MC mii mooy ki nga xam ne war naa mun a jóg dégg nga am taxawaay boo xam ne ndaw ñi danañ tegee ci yoon faydu bi danañ ko jaarale ci yoon kum neex tey mu dee man muy yow muy suñu morom nga def ci faydu baayam bi lu doxut yoon su ko neexee mu ñëw na la lii ngay def dindi ko te su boobaa ànd naag ndaw ñi te ndaw ñi bu joxañee rek ñu dal di def koo xam ne itam yaa ngi ciy doxal yoon bu la dooleelee rek adduna yëpp dana leen dooleel kon ñun daal ñu ngi kontaan ci Baye Mbaye di ko ñaanal jàmm nag di bég ci ñëwam gi di ko wax ne ko xol yi namoon nañ ko te nit ñi bëgg nañ ko
te lii firndeel na mbëggeel googu maa ngi ñaan nag procès yi nga xam ne sémbu na ko wala bëgg na koo taxawal yàlla may ko ci ndam ci barke Baye Niass yàlla na ko yàlla dimbale yàlla na ko yàlla taxawu yàlla na ko yàlla dooleel yow tamit ñang ñu ngi lay ziar bu baax di kontaan ci yow ndax gis nañ sa taxawaay dëgg sëriñ bi neexut fi waaye mel na ni mu ngi fi woon ndax lépp si lu ñu war a taxaw rek muy jàllale communication yi muy taxawaay bi organisation yi lépp yaa ngi ci ñu ngi la ciy suivre ak yow ku mel ni Dofu Baye ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ak tawféex man daal sama xol sedd na lool salaamaaleykum jërë ngeen jëf. xam ne damay wax ne bu la sa waajur tuddee Aboubacarin Sadiq nga ñëw ci jamono boo xam ne jamono dëggu la laaj te feeñal nga dëgg ci réew mi ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët wax lu kenn ñemewut a wax ngir ragal wala ngir xemem damay wax ne yow ñaar yooyu benn dalul la demoo ci nit ngir xemem li ci moom doo ànd ak nit ngir ragal li ci moom loolu nag sa liggéeyu Cheikh say liggéeyu Baye la yal na la yàlla dooleel ñun ndaw ñi daal yaakaar nañ la te it foo joxoñ danañ ca ànd ak yow insha allahu rabbi ñoo ngi ci sa ginnaaw dinaa ci taxaw jërëjëf Niass balaa maa dem sax dinaa ñëw ba foofu Niass jërëjëf Niass dinaa la woo jërëjëf Niass